ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا عدد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. عونك يا معين وبك نستعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بوك جوليدي mbokk yi teewlu ak a topp seen télévision As-Samadiyya TV ñu ngi leen di nuyu te di leen ziyaara di ñaanal al Cheikh Mouhamadoul Mountakha sunu borom dolli ko sàmm dolli ko tawféex dolli ko dimbali ba mu gën a mën a jekku liggéey bi waaye noo ngi ñaanal bu baax a baax Cheikh Abdou Samad Mbacké moom Serigne Chouaïbou ci taxawaay bu am solo bi ci gunge gi mu gunge bokki taalibe yi murid yi ci yaatal njàngaleem sëriñ bi di ziyaare bu baax a baax mbokk yi ni teewlu ñu dellusiwaat ci sunu ñetteelu jataay mu jëm ci koor. xam ngeen ne sunu jataay bi weesu ñu ngi doon waxtaan ci koor gi nga xam ne day jéggi bàyyi lekk ak naan waaye day àgg nag ci wooral mbooleem cër yi ci lépp loo xam ne neexul sunu borom. day mel ni bu nu delloo ci Masaalikul Jinaan ni ñu ko waxe woon koor googu la nu Sëñ Tuubaa tànnal ngir ñuy woor ci bàyyi lekk ak naan waaye di wooral cër yi itam di leen sàmm di leen sange ba duñu def dara loo xam ne dara naqari sunu boroom subhaanahu wa taala. kon mu mel ni koor day diggante boo xam ne nit ki mën na cee gañe lu bari ci tarbiyatu ruux yi ngir yar bakkanam ak jubbantiwaat ay jikkoom corriger li nga xam ne ñoo gënul ci ay melokaanam ak ay jëflanteem. koor mën na koo dimbale ba delloo siwaat ko ci digg yoon wa donte wàccoon na ñàll wa lu mu sori sori koor mën na koo dimbale ba delloo waat ko ca digg ñàll wa ca digg yoon wa mandig ma mu jóge ci ñàll wa ak mandig ma ñëw ci digg yoon wa. kon nag faw nit ki bu bëggee woor mu moytandiku larax yi nga xam ne du ñu la wax ne day yàq koor di ndax koor moom li ko yàq lim nañ ko wax nañ ko waaye nag bari na ay caaxaan ak i mbiri àdduna ak i kaf ak mbir yuy sànq ay waxtu yoo xam ne buduloon koor itam du jural nit ki dara du jur aw yiw du indi dara. Sëñ Tuubaa daa waxoon ne daa tomboon ñetti tomb yoo xam ne dafa tudde benn bi li mat a def beneen bi mu tudde ko li ëpp a def beneen bi mu tudde ko li mët la def maanaam li mat a def ak li mët la def ak li ëpp a def. mu ne li mat a def mooy topp yàlla dalay jariñ fii ci àdduna jariñ la ëllëg yawmal xiyaam tomb boobu jàll. mu ne li ëpp a def mooy yàlla dalay lor fii ci àdduna lor la ëllëg yawmal xiyaam tomb boobu jàll. waaye bi ci topp nag ci diggante bi mooy li mët la def mu ne li mët la def mooy fo du la jariñ dara fii ci àdduna du la jariñ dara ëllëg yawmal xiyaam. loolu nag mooy li ñuy tudde sànq waxtu te doomu aadama waxtum taam lépp dafa foor dafa seer ci boo xamee ña ko yàlla xañ nañu ngéejoo woon amat ko moom nag mu am ko ànd ak tawféex ñu ubbil ko bunt yum ci mën a defe yiw woo xam ne dana ko mën a jariñoo bu ëllëgee ca fa nu soxla aw yiw fa mu tare fa mu mettee temps boobu mu am nag mu war cee góorgóorlu war cee sonn war koo sange ba dara du ko yàq waaye rawatina nag bu weeru koor ñëwee te gis nañ ne bokk yi bu weer wi ñëwee li ñuy tudde dàq koor lu baree bari la. bu nu xoolee sax mag ñi am na baatu dàq koor bu ñu daan jëfandikoo waaye nag ñoom bu ñu daan dàq koor dañuy aw ci seeni tool xaaral ma ñëw dem ca tool ya dàqaale fas koor
bu tolloog waxtu watti ñebbe ña ngay wetti seen ñebbe bu tolloog waxtu watt bisaab ñu witt lu bari ñëw toog ci kër gi di xolli bu tolloog waxtu xolli gerte ñu def loola bu dee waxtu beneen liggéey itam ñu def loola su dajewul ak waxtu woowu buñ gisee matt gu woowu for buñ gisee ndéef for buñ gisee yeneen for comme la jamono joxewoon rek jamono jooje loolu baat dàq koor bi ci tudd buñ ci tudd li muy ñaaw ñaaw fekk na ñoom aggul ci seeni xol waaye dañuy bañ a sànq waxtu dem di def loolee su ko defee koor gi waxtu wi demale kon ñoom seen ndàqum koor defoon nañ ko ci lu am solo muy fexe ba jamono bi ñuy tudd dàq koor ñoom ñoo ngi liggéey ci waxtu woowu léegi nag nun buñ seetee sunu ndàqum koor mi xew ci jamono kooku moom dàq koor dëgg le xawma koor dana demam du dem waaye dàqum koor la mooy dangay fab sa lido tiim ci sab saal jël ay per teg ca jël sa baaram bii di dawal rek nga xool baaram bi xéewal gi ci yàlla def amul benn mbindeef bu ko bokkule ak moromam balaa qaadirina ala an nusawiya banaana sun borom bu ko sooboon mu yemale waaram yépp waaye gis nga bii mu ngi dijj bii gàtt xaw koo yées bii ñëw sut ko tuuti bi ñëw wàcc yées ko bee sew tuuti xen sar bin sar wasta sababatu ibham benn baaram bokkul ak sa morom nga jël sa baaram bii rek teg ca per ya di bomb awale fële yëngal sànni muy kolong-longi rek nga xam ne diggante boobu jël gi ngay jël sa yitte jépp dajale ko ci moo mii mbir loolu mooy waral temps bi di jàll te doo yëg ne yow temps baa ngi jàll da ngay sigg rek ñu ne 18 heures jot na wala 19 heures jot na te pourtant day mën na laa fab bi ba waxuma yu baax yi war ci koor waaye faratay julli sax mën nga koo sànk ci loolu yi li bokk yi di wax rek xënti woo koor ba noppi di faat ay waxtu dangaa yëgut ne waxtu yi ngay faat day moo gën a màgg bis yi ngay woor julli mooy jaamu yàlla gi jiitu maanaam gi gën a màgg ci lislaam moo gën a màgg koor kon naka ngay xënte woo koor ba wàcc waxtu wi gën a màgg ci lislaam loolu itam lu mat a bàyyi xel yooyu yi nga xam ne day fab bi xel nit ki lu mu ko gën a mën a moytu moo gën lu mu ko gën a mën a daw moo gën ginnaaw alxuraan a gi nii bu fekkee mën nga koo jàng boo ko mënta jàng nga seet li nga mën a jàng ci turi yàlla yi xasiida yi salawaatu yi di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di zikkar listixfaar ak la ci aju fexe ba koor gi fees dell ak aw yiw moo gën di neenal waxtu yi am ci ñoo xam ne seen ndaqam koor ci seeni saal la ñuy toog jël seen commande jàkkaarloog seen écran romb jumaa yee jàng alxuraan romb jumaa yee samp ay jataay di bayaan di leeral lislaam ak diine di ko teg ci ay thèmes yu wér yu rafet romb ustaas yee firi alxuraan romb ñay waxtaane yàlla ak ab yonantam romb ñépp jàkkaarloo ak ñoo xam ne la ñuy wax amul dara loo ciy jële loolu xàqtaay ak daanu fi suuf rek loolu dong nga ci jële xàqtaay ak daanu fi suuf bokk yi koor googu mukallaf mu nekk war naa gën a moytu te moytandikulu ak njabootam ci wàllu woowu ndax nit ki kat mën naa góor-góorlu ba kenn du ko séen ca loola waaye nag mën naa sàggane ak njabootam ba ñoom képp ñoo dee ci des ca loola bokk yi am ñoo xam ne dañuy am connexion bu doy dugg ci YouTube bi vidéo bu jeex ñu jàll ca beneen duñ ci firi benn aaya alxuraan duñ ko ci diglu duñ ci diglu benn xadis duñ ci diglu benn waaraate wala waxi kenn ku baax seen yónnewul ci loolu ñaga rek ca leneen ñaga ca leneen kenn ku nekk ak anam ga mu wax ne moom ca lay daqi koor loolu nag mbokk yi ndax deeti na ko jar ndax lii nga xam ne sunu boroom daf koo santaane ubbil la ko muy bunt bi yiw boo xam ne boo wattandikoo bakkaar yu mag yi daf lay kafaaraal
bàkkaar yu ndaw yépp mboolem rëcc-rëcc yéeg njuumte yeeg tarxiis yeeg boo moytandikoo yu mag yi rek daf lay kafaaral mboolem bàkkaar yu ndaw yi. xanaa kooku kay neex naa àndal waree su ko jënde di ko sarsewaat nag ay caaxaan ak i poyoo xam ne boo ci amul benn bàkkaar itam aw yiw du la ci fekk. mu kallaf mu wërta sànq temps sànq waxtu ci loo xam ne du ko jural aw yiw du ko jural dara ci ngërëmul sunu borom subhaanahu wa taala mooy lu mat a bàyyi xel. kon koor bokk na ci moytandiku bokk na ci teggin yi na gën a rafet tegginam yi gën a rafet mooy moytandiku lépp loo xam ne dana waral jamuj waxuma dog koor di ñàkk bis bi wala di xotti warmaam di ko fay ci kafaara waxuma loolu waaye lépp loo xam ne rafetul rek doomu aadama moytu ko ci koor waaye lépp loo xam ne du ko indil aw yiw du ko indil tuyaaba itam mu moytu ko ci koor. koor kat bari na xadis yoo xam ne rot na ci ay riwaayaat yu wuute nag ñu wax ne bu ñëwee sunu boroom day ubbi bunti aljana waaye day tëj itam bunti sawara waaye day jëng itam shayatin yi am ñu ne day jëng seytaane am ñu ne day jëng way féetirluy seytaane yépp loolu firi nañ ko ci anam yu bari bu ñu ne day tëjji bunti aljana mooy yoon wu lay tax a dem aljana ak jëf ju lay tax a dem aljana dala koy yombalal kon kay tijji na buntu ba. bu ñu ne ambassade barab sàngam tijji na yi buntam ñaankati visa yépp daw ñëw maanaam tee nga la tul kon yombalal na la yoon wi ngay mën a jaar ba am kii loolu mën nañ ko dégg. bu ñu nee tëj nañ bunti sawara mooy jëpp jëf ju la mën a doon tax a tabbi sawara koor dafa ñëw jafeel la jëf joojee ba doo mën a jëf-jëf joojee waaye itam seytaane moyens yi mu la daan songe yépp dafay fekk défense bu dëgër muy bakkan bu yaru. xam nga ne nit bu xiifee li gën a bari coowam dootu bari bu nga dee xool weeru koor bu ñëwee digg bëccëg ba mu tàng ba metti ba nangam da ngay gis ne nit ñi danañ am ak tekkeeral ak dal goo xam ne da lay wóor ne lii daal maanaam bakkan yu yaru yi rek moo ko waral. bakkan moom saa yu tàmbulee xiif tàmbulee sonn lu baree bare dootoo ko ci dégg. bari waa na bajantu yoo xam ne ak cëpp-cëpp ak coow ak bur wi loolu kolu bu fees rek moo koy waral waaye waxtu woo xam ne nit ki xiif na dëgg booleeg ya ci aju da ngay gis ne day am geneen dal beneen sëkkina bu bokkul ak ba mu amoon. kon bokk yi seytaane du la mën a songu du la mën a beewloo ndax bànneex nekkatu fa bakkan nekkatu fa ah seytaane amatul benn bunt bu mu jaar ba mën laa songu kon kay jëngal nañ la seytaane wax dëgg yàlla. kon nit ki war naa gën a góorgóorlu ba mbooleem yi nga xam ne ñooy yàq koor ak yi nga xam ne ñoo koy xañ tuyaaba ci waxtu yu weeru koor yi mu daw ko kem kartanam mu nekk waxtu wu riis waxtu wu seer waxtu wu foor woo xam ne bu xasee romb kenn mënatu la am ci bis yi waxtu wu mel noonu. xanaa xamoon ne sunu borom denc ne ci fanam yooyu guddi goo xam ne genn képp la ci te moo gën junniy weer mat na 83 bu ñu ko calculer juróom-ñetti fukki at ak ñett waaye ñëw na ci àdduna jëf fi lu bari ba jóge fi te amul sax at yu tol noonu. mooy guddi goo xam ne boo ko màggalee jox ko war ma jëm àndal la ca war lépp nga def ko insha allahu taala da nga am tuyaabay ku jaamu yàlla junniy weer. loolu bokk yi googu jaamu yàlla gu bari la jaamu yàlla gu duuf la gu lëw la mu nekk promotion boo xam ne tey jii bu ñu noon service sàngam day nee na ku jënd 1000 francs mu jox la 50 000 ci bonus da ngay gis bis boobu nit ñi dañ koy njëkkante ndax duñ bëgg mu raw leen. suñ borom nag noonu la ñu mayee ci biir guddi weeru koor guddi goo xam ne su ñëwee moo gën junniy weer nag mat na juróom-ñetti fukki at ak ñett. kon loolu li muy tekki mooy ginnaaw dañ koy nattale ak di ko wër ñu taxaw temm ci li ñu fi mag ñi bàyyil ci ay nattale ñu tënku ci loolu waaye màggal guddi yépp
bu ñu ko defee rek alhamdulilahi rabbil alamin suñ borom mën nañoo defal tawféex ju wér a wér. kon koor léppam ngëneel la waaye léppam xéewal la waaye rawatina alxuraan ji ñu ci wàcce bu ko defee itam yi nga xam ne mooy xew ci ay caaxaan yu ñuy teg ci yenn télévision yi nit ñi bëgg ko lool topp ko loolu am nañu lu ko mën a wottee li ko mën a wottee mooy jàkk joo diglu ña ngay tafsir alxuraan bu dee fu mel ni Tuubaa gi jàkk joo dem la ko tàmbali ci jumaa yi Tuubaa ba ci jumaa yi ci dëkk bi yépp da ngay gis ne waxtu yu weeru koor yi bu takkusaan jotee rek gannaaw bu ñu ko sëlmalee indi nañ benn boroom xam-xam bu ñu ràññi tegal ko tomb waxtaan bu ñu ràññi mu toog di waxtaan ci lislaam di yee nit ñi. am na ñoo xam ne jànguñu de waaye seen góorgóorlu may na leen la ñuy xam ci diine akas niiw ci weeru koor woo wii lañ koy jëlee ñooñu nag bu weer wi ñëwee nañ waaj te gën a taatan te gën a namm seeni xel te gën a dajale seen yitte ba gën a am lu ñu mën a jariñoo te léegi kat xam dafa yomb ndax moyens yi koy yombal yépp suñ borom jàppandal na ko. yenn borom xam-xam ya ña nga ca groupe WhatsApp ya dabu ji fa nit ñi ñuy laaj ñuy tontu nga xam ne lu way bëgg xam ci diine fi mu toll daanaka rek day mel ne mën na koo xam kon suñu borom jàppandal na lépp yombal na lépp ngir nit ñi mën a jaamu yàlla gu baax. kon mbokk yi koor gaa ngoogu tàbbi nañ ci bismillahi rahmaani rahim nawaafil yi kenn ku nekk xam na li mu làmboo ci aw yiw. dañuy gis ne fan yu jëkk yi ñu bari danañ ko fonk lool di teel a wuy ji di ko def nañ ko bëgg a defe népp waaye bu ñu demee ba am ay fukki fan ñaar fukki fan jëm kaw rek nga gis sàpp yi tàmbulee yaraax lenn ci jàkka yi tàmbulee wéet loolu itam kenn xamul lu mu doon ndax day mel ni gan goo xam ne daa ñëw war a dal ak yow ab diir xaajalagul sax nga tàmbalee yokkat ci moom di dem di ko fa bàyyeeg boo xëytee doo xam nu mu fanaane boo liggéeyee ba wàcc doo xam nu mu yendoo lijjanti woo lekk na wala naan na teraanga ji manqué na xatal nga ko kooku te weeru koor sëñ bi da koo misaal ci gan gu tedd koo xam ne buy ñëw day bokk ñaari sëritam àndaale le séré bi noonu na nga bokk sa ñaari mburu àndaale waaye koor gi day bokk ñaari mburum àndaale sëritam yu duun yooyu nag muy indi ngir mu man ko fee bàyyil nit ki day aaja woo mu waajalal ko dal ak bernde noonu la ko sëñ bi jàngalee gis nga am njàngaleem ni mu leere yaa xayra dayfin ata bil bishri wal madadi gis nga gan gi kat mu ngi noonu waaye moom kat bi muy dikk bokk na ñaar de àndaale lenn la al bishru lañ koy tuddee lenn la al madad lañ koy tuddee bishru mbégte la moo xam ne bu la ko fi bàyyilee dootoo am njàqareel bàmmeel insha allahu taala lenn li madad la mooy tëbbug yàlla mayug yàlla la goo xam ne bu la ko fi bàyyilee dootoo am benn jafe-jafe ci ëllëg àdduna ak alaxira ginnaaw yaar yooyu nag la ëndaale moo tax sëñ bi lam ca teg mooy ahlan wa sahlan ahlan wa sahlan wa tarxiiban bila adadi gis nga mu bëgg gi mu bëgg weer wi day ngéeje woo sax ne ko jekkil te toog nag bienvenue welcome man ngaa ñëw toog te sax sàkk lu ma la waxtu fi fa a jóge man ngaa toog ba sa yitte mat muy weer woo xam ne dafa màgg lool tey weer wu tedd lool itam di weer woo xam ne at mu ne mu ñëw ziyaar si delluwaat waaye sëñ bi nag ne weer la wu ñuy bernde topp yàlla ak njub mukarraman bi xira taaati wa sadadi ñaar yi képp mooy mën a tax mu bàyyi fi ñaari mburum yooyu mu bokk indale ñaari bernde yi rek ñu ngi koy terale xira taaati bernde topp yàlla yu bari wa sadadi ak njub fexe ba li ngay def tege ci yoon rek loolu rek la koor gi moom du lekk ci tàndarma ji bisaab bi du ci naan zi xeeti ndog yu neex yi naan yi lekk yi loolu lépp ñun ñoo koy jëfandikoo waat waaye koor gi moom lim soxla mooy topp yàlla yu bari
ñu bañ koo wooree nelaw rek wéy nelaw rek waaye ñu bañ koo woore itam jàkkaarloo ki écran di seetaan lu amul benn njëriñ wala ñu teg ay palaat ci suñu kanam sànni cay per di kajang-kajangi jëm bu kenn xamul mbokk yi ñoo ngi leen di tàggu insha allahu taala ba ëllëg jàmm wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam ala sayidina muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain jërë ngeen jëf يا خير ضيف أتى بالبشر والمدد أهلا وسهلا وترحيبا بلا